maa ngi fi rek lépp jaamu. sant yaa ci kawam. maa ngi ci kawam naka yite yi. alhamdulilah sant yàlla. ak bisimilah. waa Zo sëñ Tuubaa waxam bi loo ci xalaat loo ci xam. waaw li mu wax loolu am. yàlla teg na ko ci képp ku texe. waaw loolu sëñ Tuubaa waxam amul sikk yow. teg na ko ci kaw Alaaji Maalik ak Baye Ñas ak ñoo ñëpp. déggoo li ma la wax na sëñ bi kay laa la wax ni lu mu wax rek amul xalaat. ok ci kaw képp ku texe daal moom moo leen ko daal. ñëpp yow mi toog sax laa la wax nii ak ñi nekk ci live bi. man garaawul man moom garaawul. léegi loolu ana preuve am loolu. preuve bi kay weesul sëñ bi wax sëñ bi kay waxam amul ay kii loolu mooy preuve bi li ko sëñ bi wax. ok léegi sëñ bi newoon na moom. day dem aji quoi day dem aji màkk bindoon na ko quoi. waaw day dem aji. màkk. waaw. mujj na dem. sëñ bi. waaw. non mujj woon dem. waaw yàlla lépp lu wax day am. non yàllaa ko dogalul woon moo tax. xanaa du yàlla lépp lu wax day am. mais sëñ bi mais des fois di nga bëgg di nga yéene dara bëgg ko mais yàlla du dogal. danga ne lépp lu wax rek dafa am yow yaa ko wax. waaw mais moom lépp lu mu wax moom maanaam danga ma laaj preuve sànq yi nga ma laaj. waaw léegi lépp lu mu wax parce que boog da nga preuve mooy parce que mooy lu mu wax. moom wax la preuve yi weesuwul ko. ci xasida bu tuubut fattaa ñaan aji mais ajiwul est-ce que loolu am na. waaw mais moom bëggoon na ko façon na yéene mais yàlla mu ci koy dogal. nee na ci xasida bi moom chrétien yi dañ koy daw bu ñu gisee dañ koy daw waxet. fan la ko waxee. ci xasida bi saana ilaahi xasida bi mu jàngal ko. dëgg la. waaw mais chrétien yi ñoo ko jàpp dugal ko ci bato. mais après fu ñu mujjee dañoo mujj daw de. ban daw déedéet mujj ñu daw. xaaju ñu sax bay daw. ok yow chrétien yi lu ne lañ gis ci bato bi laa bay daw kay dañ ko jàpp dugal ci bato. ay jinne yombe lañ gis laa déet dañ ko jàpp maa yombe bato gabo ba seen xol sedd ñu delloo ko ndànk amul fenn. lañ ko dellooyee ndànk. waaw léegi xanaa du yaa wax ne lu mu wax day am moom moo ne mu xasida baa ngi nii xaaral ma jàngal la ko nee na. jàngal ma Allahu tabaraka wa taala anna nasaara yafirruuna min kaatibi haadi alxuruf chrétiens yi dañuy daw bu ñu gisee ku bind kii bi dañuy daw wër duñ ko jege. dégg nga maanaam moom lim ko wax rek loolu moo tax man la amul sikk. wallaahi saa yi xaaral nañu dem da nga ne wax bu mu ne yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe dëgg la parce que moo ko wax te lépp lu wax dëgg la du yaa ko wax. waaw bu leen léegi nee na chrétiens yi bu ñu ko gisee dañuy daw boo ko bind fii. waaw waxeet kay. ñu ko jàpp dugal ko bato ñal la. ñooñu waaw mais fu mu mujjee ak ñoom. ku lay chaîne dina daw ku jàppale chaîne ko xalaat na daw. mais xasida boobu bi mu koy bind yow est-ce que dem na ci bato bi ba ñëw. xasida boobu kan la ko bind. xasida bi saara ilaahi. bi mu jógee ci bato bi la bind xasida boobu. bu mu jógee ci bato la ko bind mais pas avant. waaw. ok léegi loolu comme yaa ngi wut ay génnuwaay. waaw bi mu jógee ci xasida bi mu jógee ci bato bi la bind xasida boobu. bu mu jógee ci bato bi la ko bind. ok léegi loolu am preuve bi jox ma preuve. man kay preuve moom weesul lool noonu. weesul la. bi mu jógee ci bato bi la ko bind. waaw ana preuve jox ma preuve. waaw nu ma lay joxee preuve yi. yaa wax boo waxee da ngay di preuve bu doo wax dara. archive yaa ngi fi lépp a ngi fi archive yaa ngi fi lépp a ngi fi. xasida bi bu koy bind at sàngam la. te bato bi bu koy génn at sàngam la moom mën a xam. maanaam boo demoon tey yii nii ci gars yi dañ lay wan kañ la ko bind ak xasida bu ne ak date bi ñu ko bind ak bi mu demee ci géej gi ak lépp. mais comme que xamoo date bi ko yow loolu war a ko confirmer parce que xamoo date bi yow. mais loolu am man xamoon naa ko mais xam nga date bi exactement mais xam naa. yàlla dafa ne xam naa ne après fële la quoi. yàlla dafa ne haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin indi leen seen lay bu fekkee li ngeen di wax dëgg la indi leen seen preuve ok loolu yàlla wax. ok comme que amoo lay comme loolu waroo cee àddu léegi. yàlla dafa ne ca suratul anam yàlla nee na. yàlla mu tudd ay yonente yu bari mu ne yonente yi. waaw kullan faddalnaa alal aalamiin ñoo gën ñëpp ci mbindeef yi ñoo leen gën. waaw. léegi sëñ Tuubaa nee na moom képp ku texe moo la gën léegi ñaari wax yu différent la nu ñuy def. waxaatal man dégg nga waxoon foofu waaw day jaxasoo ci man tuuti quoi. ok sa loolu baa nga réer rek yàlla mu ne. mbooleem yonente yi ñii di yonente yi. maa leen jël teg leen keneen ku dul yonente ci keneen ku dul ñoom maa leen gënale ci bépp mbindeef yonente yi. waaw. sëñ Tuubaa nag nee na moom. yàlla teg na ko ci ñëpp ci kaw ñëpp.
léegi ñaari wax yi noo koy jàngatee. ah ñoom ñaar ñëpp li ñu wax dëgg la rek sëñ Tuubaa li mu wax am na yàlla tamit li mu wax am na. daa weex daa ñuul ku ne weex na dëgg la ku ne ñuul na dëgg la. noonu la demee nag. yére bi léegi dafa weex yére bu Alpha Sol dafa weex dafa ñuul. yére bi nga sol yow. waaw léegi yére bu Alpha Sol dafa bleu wala dafa rouge Baylo mu ne daa bleu Farak yàlla mu ne daa rouge ñoom ñaar ñëpp am dëgg. non non xam nga ñee maanaam sëñ Tuubaa moom ci yoonu yàlla la nekk maanaam yéen lépp loo xamante ni yéen a ngi koy def sëñ Tuubaa moo leen ko dàq fuuf. moo leen dàq non dugg ci foofu. ok moo ñu dàq jaamu yàlla moo ma dàq jaamu yàlla. moo ma gën a ragal yàlla li mu xam ci yonent bi xamoo leen ko ci moom. bàyyi ma yombal la ba pare. bàyyi ma yombalal la ko moo ma dàq jaamu yàlla moo ma gën a ragal yàlla moo ma ëpp lépp waaye dama ne. dafa waa léegi wax na wax boo xam ne waaw wax na wax boo xam ne wuute naa waxu yàlla naka la ñuy defal moom. maanaam yëpp dama lay expliquer benn affaire après ñu ko ni maanaam yéen. lépp ci loo leen nekk seen Tuubaa da leen cee jiitu mën leen ci. waaye non débat bi du loolu sa waay bu dee jaamu yàlla bu dee tabax ay jàkka. loolu jàpp ci débat bi du foofu. débat bi bu dee sonn ci yoonu boromam. déedéet seen Tuubaa moo leen ci mën. ok maa lay jaajëfal Thio. jërëjëf gars yi ñëw leen ku bëgg a ñëw de yow en attendant ma tànn. dugg ba sell sa bopp. Xalilullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. xayaaka rabbi. maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu ñi nekk ci panel bi yëpp ah. delloo nuyoo yaa axi. waaw man nag dama ñëw. dafa am quelques questions yu ndaw yu may laaj rek man nag. non xaaral bu ñu dévier suñu débat dañoo am lu ñuy waxtaanee tey. comprendre bisimilah. waaw fekkee mën nga ñëw ci loolu. sëñ Tuubaa dafa ne. yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe. ci xasida saana ilaahi. looloo ci wax. moo tax nit bu ñëwee bu fekkee ne dafa ñëw ci panel bi da ngeen koy teewlu ba xam ndax kii moom jullit la wala du jullit wala soit moom dafa bëgg a xam lan mooy charte jullit bu fekkee daf cee bëgg a dugg wala maanaam. non ki nga xamante ni dafa. waaw même boo dul jullit même boo dul jullit lii mu nga cee wax. waaw déet. waaw man maa am lu mooy laaj pour ngeen baaxee ma ko su fekkee mun naa nekk su fekkee mënut a nekk it ma bàyyi leen ngeen yeggale xëy na dinaa dajeeg yeneen ustaas yu ma mën a leeral comme ci sama diine laa bëgg a xam te am naa yaakaar ne xam ngeen ci. ok ñëwal suba incha allah suba ci dimanche bi. bisimilah incha allah dañu ubbi ay laaj. ok jërëjëf. jërëjëf waaw bu ñu toppee buntu bi bu ñu toppee lii sax yi du ñu dem de. ok naam ku ci topp Fatima waroon insisté nag waroon ma jël la bon xaw ma mbokket nga xaw ma imaam bàyyi bu gaa yi ne yëgal imaam ma yëgal bu gaa yi d'accord ma yëgal imaam ma yëgal bind leen d'accord oui wala non. salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam xayaaka rabbi. man aussi Cheikh Alpha luy laa amoon question que ni wax nga ke suba lay am dimanche incha allah. waaw incha allah barakallahu fiik. merci pour compréhension bi. jazakallah suba dimanche midi nañu àggali ko incha allah. naam King. saa waay fayal sa micro yow King. dégg nañ xas dégg nañ zikar yi dégg nañ ko garaawul dégg meñu King saa boo taalee sa micro naa la wàccee boo taalee de sa micro naa la wàccee naam King ñëwal ubbi sa micro borom photo ok xaaral amal zikar ko fële King King sa micro. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah xayaaka rabbi.
ziar naa. ahlan wa sahlan. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah ahlan wa sahlan. bismillah. waaw sëñ Tuubaa lu wax nii loo ci xalaat. mooy sëñ Tuubaa lu ma bëri na. ci xasida saana ilaahi nee na yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku taxe. teg ci kaw képp ku taxe. ma nga ci xalaat. waaw loo ci xalaat waaw. waxu sëñ bi am ci xalaat. non loolu dëgg la wala. dëgg la kay. yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku taxe. waaw. te yàlla teg na ko ci kaw yëpp képp yonente yi. waaw. ah ok yàlla jël na sëñ bi teg ko da ngay confirmer loolu yow. dama koy confirmer. léegi ana sa preuve ci yàlla jël na ko teg ko ci kaw yonente yi. mais kam mooy wàccee waate. ok. loolu am na si moom la de moom si moom la de.